من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi ñuy seetaan fii ci Ndakana TV ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci weeru tedd bi muy weeru tabaski di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu fekke ko te mu ànd ak xéewal yu bari te yaatu. tey nag ñu fas yéene wax ak yéen waxtaan ak yéen ci ngëneelu weer bi, ngëneelu fukki fan yi ci weeru tabaski. ndax umpalewu leen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaax doomu aadama yi di leen ci xertal ci ak jaamu yàlla di def lu baax ak mboolem jaamu yàlla yi nga xamante ne bii dafay màng aw yiw. yooyu yëpp dañ daan soññee ci fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fan yu weeru tabaski, mooy asharatu zil hijja, am fukki fan yu weeru tabaski bi. ndax inna allaha taala fi baadi tafasiri aqsama biha fa qaala subhanahu wa taala wal fajri wa layaalin asri. yàlla boo demee ci téere yi nga xam ne dañuy firi alquran di nga ci fekk yenn ci yoo xam ne dañuy wax ni yàlla subhanahu wa taala am na ci yenn bërëb yoo xam ne daf ci tudd fukki fan yooyu noonu mooy fukki fan yi tabaski. yàlla di giñ ci weer, di giñ ci fajar wal fajri wala yaalin asri, ay giñ ci fajar ak fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fan yi nekk ci biir weeru tabaski, mooy fukki fan yi weeru tabaski. te giñ yi nga xam ni suñu borom moo giñ na ko ci weeru ci fukki fan yooyu, loolu day wane ni fukki fan yu am ngëneel la, fukki fan yoo xamante ne bii yu am ngëneel la. ndax giñ jëm ci giñ rek doyoon na ngëneel boobu rek. ndax yàlla du giñ ci loo xamante ne bii nekkul lu màgg, lépp lu mu giñ rek lu màgg la. kon loolu day tegtale giñ boobu nga xamante ne bii subhanahu wa taala giñ na ko ci fukki fan yi, day tegtale ni fukki fan yu am ngëneel la. am nañu wax sax ni mooy fan yi nga xam ne mooy fan yi gën ci àdduna, mooy fan yi nga xam ne mooy fan yi gën ci àdduna, mooy fukki fan yi weeru tabaski. ndax am na luñ ci war a, nuñ koy war a jubloo, nuñ koy war a préparer, nuñ koy war a keroo. ba ci njëkk nag mooy ak tawba as-sadiqa, ne ci di ko préparer tuub goo xam ne tuub bu sell la, tuub bu dëggu. ndax yàlla dafa wax ni yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuhan, yéen ñi gëm yàlla gëm bis penc na ngeen tuub jëm ci yàlla tuub bu sell. waxaan ne wa tuubu ila allahi jamian ayyuhal mu'minun, waxaan ne yéen jullit yépp na ngeen tuub jëm ci yàlla. tuub boobu noonu la ci borom xam-xam yi digle pour ñi koy def, ñi ci soññee di borom xam-xam yi continuer di ñaax doomu aadama yi ci jëf lu baax bu mel ni lu ci mel ni woor. ñu ngi ciy digle ñu ngi woor, day woor. di ci digle it sarax, ay sarax sadaqa, di joxe ay sarax. sarax nag dafa bokk ci yenn yi nga xam ne day dimbale doomu aadama. ndax ki nga xam ne dafa ñàkk nga yëkkati ab sarax jox ko di nga ko dimbale, yow it di nga ci am tiyaaba ju la yeeral. kon jamono jii ñu toll am na ñoo xam ne aajo woo nañ ko lool, mënees na lañ ko jox. ñi nga xam ni nag dañuy jëfandikoo sarax ci ñooñu dañu koy war a yóbbu. waaye am na ñoo xam ni ñu mel ni surafa yi, ay sang yi, ñooñu war a si leen jox ay sarax, ñooñu dañoo war a jël addi yi ñu jox leen ko. nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. li ci borom xam-xam yi digle yi ba tey bokk na ci mooy adduwaaw, ñaan di ñaan yàlla subhanahu wa taala
rawatina ci jamono ji nga xam ni ku ci ne xam na ne am na feebar boo xam ne mi ngi lëmbe àdduna depuis ay weer yu baree bare fu ne lu ne mu yàqu ko lu ne mu taxawal kon ci fukki fan yi nga xam ni fukki fan la yu gën ci fan yi nañ ci ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu génneel ñu ci feebar boobu nga xam ne bi moo nekk ci réew mi bi ci des mooy ak takbir di wax allahu akbar taamu nañ ko lool ci fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fan yi tabaski wa tahlil di wax laa ilaha illallah taamu nañ ko ba tey ci fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fan yi nekk ci tabaski wa salaatu layl di julli ci guddi gi di julli fekk guddi na lool ngay julli taamu nañ ko lool ci fukki fan yi di ñaan ba tey ci sujud maanaam boo jullee ba yegg ci sujud ngay fay faral di ñaan loolu it taamu nañ ko lool ci yi nga xam ni mooy kii kon daal mbokk yi xam ngeen ni lii occasion la boo xam ne ni julli di am nañ ko occasion la bu rëy a rëy ci ñëpp nañ ci occasion la bu def ci lu baax occasion la ñaan ci yàlla génne ñu ci yëpp xat-xat génne dugal ñu ci lépp loo xamante ne bi xéewal la ak naataange ak jàmm incha allahu bu ñu dellusee ci beneen émission dinañ leen waxal tabaski dinañ leen waxal man xar la lislaam taamu dinañ leen waxal la aju ci julli nga incha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh